dikkati naa xam nga la waykat wa doon wax ci digg bi turbine yéene kaay naan man ci digg bi foofee de la Idrissa Seck nekk saa si tembe yéene kaay bi média bi naan man àndul ak président Macky Sall waaye Idrissa Seck it contre le président Macky Sall ma ngay mën a wëre di muusantu di jëf-jëf joo xam ne mënta ñàkk nguur gi waaye itam fi mu ne mën na sampub ndëndëm turbine naan président Macky Sall xam nga Sall déglul ñu wax la fii boo déggee ñu naan am nga adversaire ci wàllu politique fi mu ne ci réew mi bul jàpp kenn tëye loxol Idrissa Seck fi mu ne nag mooy sa adversaire boo xam ni mode silencieux la activé fi mu ne nag clash mënta ñàkk diggante Idrissa Seck ak président Macky Sall ndax nag dañoo bokk bëgg-bëgg te ñaari kuy dëgg-dëgg mënuñoo bokk mbalka wolof njaaye ko wax l'indépendant yéen kaay naan turbine may ma ci ma xamal la ni nag diggante Idrissa Seck ak président Macky Sall ku gën mu sa morom daal di dem dong la xam nga diggante bi moom yàqu woon na ah l'indépendant ne ma maa la ko wax yàqu woon na yaxeet waaye Amadou Sall doomu président Macky Sall ak ñaar ci ay personnalité ñoo ci def tànku jàmm ba juboo daal di am Idrissa Seck nag daal di def ab virage boo xam ni yéene kaay bi nee na ma 180 degré la laal fi mu ne nag moo fas yéene nekk directeur de campagne bu président Macky Sall ci 2024 bi tribune yéene kaay naan kon may ma yëgli laa wax ma ne la Sall ngaa rek Seck sa ginaar bu nu juboowee tayit mënta yàgg ci mim réew ndax nag Idrissa Seck ci boppam fi mu ne gëtam yi da koo teg ci wuutu président Macky Sall waaye wuutu googee day tàbbi géej fa yallaaxu ndax nag sénégalais ci boppam ñoo am xel fi mu ne wooteel Idrissa Seck ku leen faat lan yemale tribune naan man monté ba mu dalalee soxnay réew mi moom président Macky Sall day def leen jébbal juróom fukki millions ak ay billet avion yu dul jeex Idrissa Seck ni gees ne maa teg ci ndawtal gi ñaar fukki millions ak juróom le quotidien mel ni ku naan maan ku jàpp ne Idi du doon candidat 2024 de danga koo xamul source a naan maan gannaaw ba nga xam ni soxna Benno Bokk Yaakaar yi dañu doon valider candidature du président Macky Sall bii soxnay réew mi moom ñu ne cell waxuñu tribune yéen kaay mel ni ku naan maan moo naar boo ko mbéjee fu muy jublul gémmiñam xanaa du gànnaar ndax fa la yaakaar wallu te naar bu ndaw bi lu mu wax ci berkelle bi la ko déggee mani la Idrissa Seck candidature am bi jarta laam-laamee docteur Abdourahmane Diouf ci waa Grand Place ne Idrissa Seck day lu mu def lu dul ñaanal ma ci sama candidature bi yàq na ko Mohamed Ndiaye rax ma ci turbine yéen kaay naan ko déet fi mu ne kay profil bi gën ci candidature ci réew mi mooy président Macky Sall weesu nan sax fi ñuy waxee candidat la wala du candidat fi mu ne kay fi ñu toll mooy Sall ngaare lam tooro buur géne daal di gagné élection yi turbine naan man fi mu ne day waa këram danoo takku ba mel ni naana demal ba waxi naan Nimza Aliou Dia juróom ñaar ci comité la fa daal di taxawal fas yéene jagatee président Macky Sall tegaat ca pale ba Aliou naan président Macky Sall moo ñu ko digal def nañ ko ndax fi mu ne réew mi ci boppam mi ngi tegu wel te jébbal ko keneen ku dul président Macky Sall yàq ko la Pape Modou Fall ci l'évidence yéene kaay naan présidentielle 2024 bi de benn mbébét dong la ñu war a am moom moo di xool nu ñu falaatee président Macky Sall xam ngeen Sénégal nag dafa nekk réew mooy xam ni fi mu ne pétrole bi daal dina fiy jolli gaz bi tàmbalee xeeñ te ku ci nekk nag yaa ngi xool say intérêt personnel fi mu ne ngir réew mi bañ a tàkk mën a tegu ci raay yi jubbantiku fayalaaxu Pape Modou Fall ne nañ fi tegaat président Macky Sall mooy dëgg laam-laamee candidature am bi yàq réew mi la directeur de l'emploi naan sunu candidat bu mu weesu président Macky Sall booba 24 heures yéene kaay naan maan fi mu ne day ñi ngi toll ci révision exceptionnelle bu liste électorale yi l'exclusive yéene kaay naan kon may ma ko rek ca Fatick ndaw yi ci boppam dem nañu defuk say dem bindu ji dem wuy ji nag wooteeg Bamba Sarr directeur de l'artisanat Bamba woowoon ndaw Fatick yi ngir ñoom ñëpp ñu defuk say daal di dem bindu ji ci liste électorale yi mooy dëgg gannaaw ba mu waxtaanee ak ndaw yi ci li nga xam ni moo gën a fës fi mu ne ci wàllu politique Bamba ne leen bindu ji leen ndax sabab gi mooy fi mu ne nu ñu fexee ba fal président Macky Sall 2024 ndax wax bàyyi waaye fi mu ne président Macky Sall mooy suñu candidat tribune naan man ca Fatick googe it Matar Ba ma ngi fay def kéemtalaay kàttanam ngir daal di boolewaat askanu Fatick Benno Bokk Yaakaar daal di fay sigiwaat yéeni kaayub des médias bi mel ni ku naan maan ñoo yey de ndax ànduk nawle ca Fatick ma nga naan président Macky Sall baye boo nga xoolaat base politique bi ndax nag ñàkkub ndox ndaw yi nga xam ni amuñu xëy sonn lool opposition ba nga xam ni ma nga di fa faax fees fa dell lii nag mi ngi yàqal Benno Bokk Yaakaar ca diwaanu Fatick 24 heures yéeni kaay naan maan fi mu ne day Benno Bokk Yaakaar loo leen waxte waxoo leen ndaw yi moom waxoo leen dara fi mu ne gestu na ndaw yi fàttaliku leen fayal laaxu ndax 2024 nag la ñu xam ne soreetul ndaw yi moom ñi ngi daas fanaanal fi mu ne bërëbu bindukaay yi mi ngi fees dell primo votant yi ñëpp dem bindu ji ndax xam na ni nag seen carte gii mooy soppi ëllëg réew mi xam na ni seen carte gii moo leen di génnee ci jafe-jafe yi ñu nekk ndaw yi 24 heures yéen kaay naan maan xam na ni tey jii seen carte gi dee su ko mën a jënd amut njëg te carte gi sax moo mën a tax nag mbir yi daal di yëngu Sud Quotidien naan maan boobu société civile bi ma ngay def kéemtalaay kàttanam ngir élection mën a am ci réew mi waaye bu fi amee mu am ci jàmm am ci dal amit ci kaw benn fitna du am ci réewum Sénégal l'observateur naan maan société civile googee de ñu ngi leen di tam ci réew mi Quotidien daal di jox kàddu Alioune Tine naan man du ma neutre na leer le Témoin yéen kaay naan man ci waajtaayug 2024
ministre googee Mamour Cissé day daal dina fi tàqali ko président Macky Sall xamal ko nag ne ko lëngoo neex na waaye koo bàyyi mu dem ak mbagaam moom Mamour Cissé naan fi mu ne ngir réew mi am dal moom président Macky Sall nag faaw mu génn daar ne duma candidat lu ko mooy lambaay mën na ñaaw à tout moment ci réew mi las yéene kaay naan man ab front de daal dinay juddu bàyyeekoo nag ca diiwaanu Thiès ngir défendre république bi Mahammed Boun Abdallah Dionne naan nanu wuy ji président Macky Sall bi ci dialogue bi mooy dëgg critique yéene kaay boobu naan man diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko day jeexagul ndax Mame Mbaye Niang ci boppam nee na gatsa gi Ousmane Sonko woote la ko bëgg a fekki moom ministre bu tourisme ak loisir nga xam ne dafa kalaame yoon Ousmane Sonko ñu daal di koy daan ñaari weer yu ànd ak sursis loolee firndeel ni moom Ousmane Sonko ci boppam moo tooñ Mame Mbaye Niang terewul Mame Mbaye nee na gatsa gi moom dañ cay dem fas yéene soobu ci appel topp nag Ousmane Sonko ba ci miiru wis bi Mame Mbaye naan duma benn mag bu naan gone bàyyi naa la ak yàlla maag Ousmane Sonko kay guerre lay doon Iran Irak fu mu yem neex waaye appel bi moom dañu koy topp l'exclusive yéene kaay boobu mag may xamal ni yenn ci waa Pastef de ngay bàyyi Ousmane Sonko première adjointe au maire bu Kër Massar waaye tam responsable bu soxna ya daal dinay bàyyi rax ci dool yi naan président Macky Sall la ñuy waajal ngir 2024 le peuple quotidien naan man Maguette Diouf Sarr adjointe au maire nee na daal jàmm la ñu bëgg ci réew mi moo tax ñu bàyyi Lalla Ba ak Serigne Mame Mor Ngom ñoom tamit daal dinañuy bàyyi Pastef fii mooy Sénégal njaay le soleil yéen kaay naan man réew moo xam ne ña ngay màggal pak diggante chrétien yeeg julit ci dialogue islamo-chrétien yi daal di cay fës archevêque ba Benjamin Ndiaye di sàkku ci chrétien yi ñu daal di roy ci Mariama mu sell mi bés bi le jour naan man fii mooy Sénégal njaay réew moo xam ne fii la docteur Bousso génnee ab téere wax ci Covid bi daal di wax ci pyjama yoo xam ne ba ñu ko jëndee daf leen jéppi mere leen ba sax laajul kan moo def yooyu les commandes Walf Quotidien naan fii mooy Sénégal njaay nga xam ne fii la ñu ñàkkee koo xam ni waa gauche la waaye tam droite bi ñàkk ka gënoon dëgër ci ñoom ka nga xam ni moom kese moo bokkoon ci Benno Bokk Yaakaar am fitu taxaw ne troisième mandat du fi am yéeni kaay bi naan maan l'homme social moo faatu président Macky Sall it xam le ni personnalité bu rëy ci réew mi moo daal di làqu tribune yéeni kaay mel ni ku naan maan fi mu ne day réew mi ci boppam moo la benn soxna boo xam ne am na borom kër am ñett ci ay bant moo tàggoo woon ab réunion ca Tiwaawan ñu fekk ko ci tool mu daal di lakk budul woon ak jaaro ba mu takk kenn mënu koo identifier soxna si réunion la tàggoo woon ñu fekk ko ci tool boobee fan yee ñu génn nee ñu amoon na lakk gu metti gu fa amoon laaj ba kay mooy soxna si lu mu doon ut ci tool bi ak dëgg-dëgg ñaawteef googee kan moo ko def l'observateur naan man policier bii di Ousseynou Sylla yi daal di faatu ci anam mu tey xel lool ndax neeñ na dafa jëloon pistolet daal di juum gaañ ko boppam ay njabootam naan tànk ba ñu ne moom la gaañee boppam dañoo gis ne ñaw bu gudd moo ca ne waaye ba ñu xoolee beneen tànku ndeyjoor ba la ñu gis ne foofee la bal bi jaaree daal di fëll ca nëq la coow la kay moom moo di lan moo tax ñu ñëw tànku càmmoñ bi te bal ba jaaru fa libération yéene kaay naan man MDL chef bii di Babacar Dia gannaaw ba l'accident amee ci xaaja guddi fii ci foire bi la benn waay bu doon wuyu téléphone jaar ci kawam mu faatu ci saasi libération yéene kaay naan man i jaañ mii ab xale bu am fukki at ak benn la njombe la def tës dafa doon yàgg di fàq ci daara joo xam ne joxe woon nañ ko fa ci nijaayam gannaaw ba ko nijaay ja tegeelu diis xale bu ndaw bi xaar ba Zakaria Njaay mii julli fajar tëddaat ndeke fanaanoon a paaka di ko ronkos nijaay ji di ko jam yuuxu nijaay ja moo yee xale ya ca daara ja ñu daal di dardaree évacué mu daal di am ñaari fan ca l'hôpital ba faatu xale bi ko faat fukket ak benn la am gannaaw ba ñu ko laajee dafa ne sama nijaay daf may teg lu tar lu diis ci daara ji looloo tax ma daal di koy faat yéene kaay bi naan man fukket ak benn daal di faatuk bakkan la des sa dund yëpp nga nar koo def ci kaso bi lii lan moo ko jar doy na waar ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm